wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu baax jërëjëf Thiara di leen ndokkeel baax ci turu sëriñ bi moo tax Adama ñu ngi lay Thiara baax di rafetlu toogaay bi di la ñaan nga jàlle Thiara bi ci ki nga fi toogal muy tey na Aliou mel ni toogal nga ko fi toogal fi tey rek alhamdulilah yéen yàlla barkeel jotaay bi bala ñuy jàll sëñ Xaadim ni wax tànk ci tey na Aliou dafa mel ni loola la sëy naa waxal boppam barki démb rek dama ko siyaara mu ne ma dama gént gis Cheikh Moussa mu yor benn ratu ñàkk lool ma ñëw jël ratu mu ne ko demal toog noppalu kon yaakaar naa ne xaw na ko dafa naa li suñu Xaadim wax kon alhamdulilah loolu nag li muy tegtal mooy dara jogu li fi nekk ko rek a fi ne te Adama yaa toog tey ci barab bi toogal ko fi te it alhamdulilah matee nga ko sëriñ nag sàmmkat la defarkat la bu xam ne ñamuy tàmm ñamuy defar du leen rus te du leen ragal ndax su boobaa rek du mën a jag te loolu ku miin Cheikh Moussa xam nga ko jotaayam nii ñu toogee tey suuf ñun ñëpp nga toog ci kaw sa maqaama it noonu rek li ma tey amul kenn tey ku toog ci suuf ku xam ne maqaamaam mën na tim sa maqaama mënta am jëmu Cheikh Moussa rek fi toog te wax nañ ko ñun ñëpp kenn ku ne xam nga ni ki ñu defar kenn la mooy Cheikh Moussa kon kookee nga xam ne moo ñu defar muy fi nekk ba faw amul changement moo tax may wax ne ak si nañ amul fu ñu jëmati kër gii ku fi xes ñëw amoo feneen foo jëm ndax li ngay ut mu ngi fi nit nag buy ut dara te li mu nekk fa mu koy wutee yaakaar naa ne xelam xalaatu jàll feneen ba tax may wax ne bu fi Cheikh Moussa bàyyi benn doom boo xam ne tey la juddu du tere ñun mooy doon sunu tëriñ ba faaw nag amul fu ñu jëmati déedéet moo tax dara jommalut ni dara tiitaluñu dañoo xam te xàmmee damay wax ne kàddu ga Cheikh Moussa njëkk a wax ak di muñ mujj a wax lépp peeg nañ ko kàddu gam njëkk a wax ak kàddu gi mujj a wax lépp peeg nañ ko tey na Aliou mii ñuy wax peeg na ko guddi ga Cheikh Moussa njëkk a woote guddi gam njëkk a woote tey naa la yónni ak Ibulaay guddi gam njëkk a woote xam-xam bii muy waxee mag ñam ci njëkk guddi googu leen tey naa lu yónni na ko jaaral fii Ibulaay jaar fële ñu war nañ ci guddi ñam def seen néeg ay gun lañ xamul sax luñ tey mu doon woote ànd ak sëñ bi bañ na wàcc na liggéey mos ñu wuteek moom mos ñu tàqale ko moom kon ñooñee yaakaar naa ne doy nañ royuwaay te it ko bëgg a xam lu leer ci Cheikh Moussa yi yaakaar ne boo leen jegee danga ko mën a dégg moom sëy naa ne ko ci jàmbaar lool yoo xam ne fu ñu mos a toog ci kanamam mu jox ñu xam-xam ba bis yàlla tey bii ko yàlla ko defar kon moo tax fii mu toog matee na ko ñu koy ñaanal yàlla lool mu yàggal ko te dëgëral ko
te it ñu ànd ak moom nag ci liggéey ba faw nag kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kàddu yi jog am na solo lool ci ñëpp nag waaye kenn rek kay wax muy Cheikh Moussa keneen waxul ba tax damay wax ne kiy wax ak kiy déglu maam dama wax na ko am na ñu làqu ci biir ñoo xam ne dégguñ seeni kàddu te pourtant li ñuy wax ñoo leen ko ne xam wala boog xam nañ ko ni ñu ko xamee waaye doo leen xam moo tax may fa la doon wax wóorut ndax yow mi wax yow xam ne yow yaay kan waaye ñi lay dégg nag xamoo ñoom ñooy ñan kon moo tax tey ci dafa baax lool Cheikh Moussa nag képp ko xam ne jëflante nga ak moom ba xam li mu def ci yow kenn du la jàngal Cheikh Moussa kenn du la waxit kan mooy Cheikh Moussa déedéet yonante la am du yonante wali la am du wala du kook des na ci yow ki wax xalaat ñun xam nañ mooy kan ci zaahir ak ci baatin loolu moom du lu ñuy jàngal du lu ñuy jéggi feneen dañ ko xam ci biir xam ko ci biti te loolu ku jëflante moom xam nga ko xam-xam nag ñu ko ab bi waxee sànq damay wax toujours ne xam-xam bu fekkee liñ la wax rek ca nga yem liñ la wax rek ca nga yem kon déggoo ko Cheikh Moussa daf ñoo joxañ daf ñoo junji Cheikh Moussa daf ñu joxañ daf ñu junji fam lay joxañ nag ak lam lay junji nag xel la booy la ca yóbbu ak xitte xel ak xitte moo la ca yóbbu ba nga xàgg foo xam ne ak taa doone lii la ma waxoon waaye da ngay indi yu bees xam-xam dafa war a bees xam-xam day dund xam-xam bu dee mooy ko xam ne la nga xamoon dem nga xam tey ba ëllëg moom ngay xam dara du ca doole xam-xam bu dee nga yor day xam-xam buy dund borom lu mu xam tey ba ëllëg mu xam lu ko raw li ñu Cheikh Moussa jox ne nii la mel moo tax nag xàkkataa kum yee di ko benn taalibe bi waxee xam na lim ñu wax ba boo ci doolee ñu xam ne danga caa dolli boo ci wàññi ñu xam ne danga ko wàññi lu am solo la xam ku yokk nga xam ne daa yokk ku wàññi nga xam daa wàññi am na solo lool parce que wax yi dañoo bëri lool waaye xàmmee nag waa ji fa muy waxee dafa am solo ndax ci xel lay waxee ndax ci xol lay waxee ndax ci riwaaya lay waxee njàng wala ndax ci xinnaaya lay waxee wala ndax ci maarifa lay waxee loolu du ma ta xàmme la wax yi bokkuñ pays yi ñuy jógee ñoo bokkut pays yi ñuy jógee ñoo bokkut moo tax li ko sëñ nag su lay waxee Souleymane pays ba ngay waxee xam-xam yi ki jàng pays ba muy waxee ak aadi pays ba mu waxee bokkuñu te kat kiy jàng pays boobu lañ ko joxoñ waaye àggu ca nag moo tax ñu ne kon xam-xam du riwaaya riwaaya mooy lii lañ wax rek lii lañ wax lii lañ wax feeg yaa ngi xam ci lii lañ wax rek ci riwaaya nga ne diraaye borom day indi lu bees loo xam ne dañ ko ne foo ko déggee mu ne ci yàlla la jógee diraay ci yàlla lay jógee foo ko déggee ci yàlla foo ko xamee ci yàlla fu mu jógee ci yàlla jógul sa morom te Moussa lim ñu andil jommal na jàngkat yi du fóode du jàngkat waaye ak sa la muy wax jàngkat yi ak gunca mënuñu ko xam te nag moo wax dëggin nag moo tax lu jàngkat yi jàng rek moo leen gën a xam bara damay wax ne nañ jàngat ay waxam yam daan wax démb jàngkat yi yàgg nañ fi lool di wax ñuy dégg kii wax na ko fi léegi naka daal di tey na Aliou damay faral di wax ne da nga gis ko xam ne dafay woo nit ñi ñu teg benn jëmma des nañ ko ci kanam nit ñi fii la jaar lii la def moo wax lii moo fi man moo def nangam bu guddi gi jeex loolu ñu ngi koy wax lu ci seen yoon ñoom lan moo leen ci nekkal mbaax ak waaja jalooreem ja ak jëfañu rëy ak xam-xamam bu rëy ñu toog di la ko nettali ba mu jeex ndax yow la baaxal ndax xam-xam yow la ko xamal loola ci nekkal dara nekkul lu nekk ku dara nekkul parce que la lay nekkal mooy sa bopp gis nga yàlla ka ngay xool di ko naw lam def ci moom la def ci yow ka ngay xool di ko naw lam ko sant moom la sant ka ngay xool di ko naw la ko war ci yàlla moo la war ci yàlla moom nag su ko matalee te rafet ko yow defoo ci dara ndax moom yow la ko doon defal déedéet nañ yow wat baax dégli sa Moussa wax sama jaamu yàlla yi bu leen ko yaakaar loolu la ñuy wax kon baaxam gi nag kon nañ fexe jaamu ji yàlla nañ fexe jéem a baax loolu moo ñuy jëriñ ndab la luñ taaj rek waaja lekk ba regg ndax yow tax na nga regg wala yow da nga watta rek yow aywa kon nag kenn ko ne ndax bàyyi xel boppam
te Moussa daf ñu yee ñu war a yee bu baax te jàngal ci soto bu nekk wax nañu ko damaa judd da ngeen judd liir laawoon ngeen di liir damay dee da ngeen dee yooyu yëpp muy jàngane li mu war ci yàlla moo leen war ci yàlla ba leen ko jombale seen bopp kon nag képp koo gis mu lay jombale na mu mel ci yow bàyyi ko waaw képp koo gis xam ne na muy mel mu la koy jombale maa war a baax maa war a nàngam yow teg ko fu suuf du ku lay jëriñ waaye day fexe ba na mel nga mel ko Cheikh Moussa loolu def ak ñu daal fexe ba na mel ñu mel ko loolu mooy mbaax loolu mooy defar kooku nag ku jëflante moom sant ko ak gërëm ko faaw nga def ko kon moo tax lii ñu def daf ñu war bàyyee ko ci barab yu bari ngir moom siyaari si ko ci bis mel ni ci faral di ko def kasaa lu am solo la ndax mooy yëg li ñu yor te moo koy sàmm damay wax ne xam-xam bu ñu ko amee dañ bàyyi xel la ñu ko mayoon gis nga la ñu ko mayoon moo koy sàmm ak taalibe ñu ko mayoon ak mbëgg ak hitte ak jëf moo ñu ko mayoon loola koy sàmm ku dem toog rek xakk saa la nga yor a nga yàpp amul toog dañ daan demee dem ak bërtéem dama wax toujours ne bi ngay tarbiya ni nga saware woon ci yàlla mu neexoon la lool ngay góorgóor lool ba xëy gindee ko ci yàlla tekk say takkaay foog ne matal nga boobu nga wàññeeku takkaay du lu ñuy tekki takkaay bi duñ ko tekki xàgg naa ci yàlla ba tekk say takkaay tëdd nelaw déedéet dee rek ku dee daal ak tawhiid xàgg nga ci yàlla tànk deexagu la bee ba téelal ci kurus siyaareel sëriñ ba nemmeeku ko liggéeyal ko jox ko li ngay wut ci loolu la ne su ko den loolee ñu bàyyi xel nag bu baax ñu sant bu baax tey Aliou wax na ko saa bi yi nga xam ne ñu àndu sëriñ bi yaa xaadimal muxtaar laa tant abo fa man yan taw fal matu mu xattaw loolu liggéey bi Cheikh Moussa la toog nañ fii benn gàmmo ba bët set mu dajal ci néegam nañu dama bëgg ngeen génn dem liggéey seen xam-xam su ngeen amul paas ma jox leen paas kon boog ñuy dox de tasaare xam-xam bi kon ñu ngi ci liggéeyal Cheikh Moussa ndax moo ko bëggoon te moo ko waxoon mbooloo mi fi daje nag loolu moo leen fi andi bu fekkoon ñam taat bi yoon xamaleen yàlla képp ca lañ yemoon kay tey baas bi tey mbooloo du fi ne waaye tey gune ngi fi yoo xam ne xamuñ sax Cheikh Moussa wala buñ koy xam ñañ àndal ñoo leen ko xamal waaye gis ñu ko ci jëmm déedéet waaye gis nañ ko nag tey kon nag ñu jàpp ne kon la fi nekkoon rek fi ne su ko defee nag kon ñu sant yàlla baax ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di leen ñaanal baax yi fàttaliku suñu xalifa bu baax bi fi jógee ci yërmandeem ja ca mbaaxam nga ca woyofam nga ci yërëm nit amul ci kenn bu fi nekkoon jitaay bi tas na bu yàgg te dara waral ko lu yërëm nit ñi rek su ko defee kon alhamdulilah ñu fàttaliku bu baax ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal te adama ñu lay siyaar bu baax di ñaan yàlla dëgg la taxawaay bi sëñ Modou ñu ngi lay siyaar di leen ndokkeel jërëjëf. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wa lad-dallin ñu ngi leen di wax bokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu du leen ndokkeel ci bis bii di ñaan yàlla siyaare bi yàlla nekk siyaadatu gu saayir ak gu baatin da leen wax rek lañu daan wax mooy xol sedd na xel dal na waaye kenn ku nekk yëg na la mu jëlee ci sëriñ bi ba tax na wax dëgg yàlla ne ko sëñ bi waxee bu fekkoon tey sëñ alaaje fi nekk xeewi na mbooloo mi bu yàgg waaye man dama ñemoo doo wax acci leen ñi maanaam yeewi mbooloo mi te waxtaan nañ ba pare waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal yàlla ñu teewee ko ay xati xat mu dikk dàq ma paase te lu ci waay man ren yàlla na nga man la ëpp lu ko déwén lu ko ëpp ak wàllaaxam nawet bii ñuy dugg itam yàlla nañ ci génn ci alhamdulillahi rabbil alamin am ngóobeef gu rafet gu barkeel su ko defee liggéey bii nag moom suma kàddu ci tool tubaab bi la jëm moom la fi sëriñ bi bàyyi woote wuñ ko ñun Cheikh Moussa ko woote
su ko defee nag kon ñu ngi ci woo góor ak jigéen mag ak ndaw àllarba ji nañ ko yu sédd sëriñ bi muy hooteeb Cheikh Moussa muy liggéeyal sangam bu tedd ba nag Xaadimu Rasuul li may wax nag bu ñu seetee mag ña liggéeyal Xaadimu Rasuul seen ak mujj ndax sëriñ bi daf ñu daan wax ne mbir mu ne boo cay dugg seetal ña la ci jiitu seen ak mujj soo leen ñeexee dem ca soo leen ñeewut baal loolu la ñu daan wax mbir mu mën a doon micc mu mën a doon boo ciy dugg seetal ña la ci jiitu soo leen ca ñeexee alhamdulilah soo leen ca ñeewut baal ñun nag gis nañ ni ñi liggéeyal Xaadimu Rasuul ñun ñee nañ leen su ko defee nag xoo nañ ñëpp kon nag yéeg leen ci oto yi sari dina dama kaay toor rek waaye yéeg leen ci oto yi yal na ko suñ borom def wallaahi alxaasim dama yéene ñëpp war waay waaye yal na ko yàlla def yéene ji yal na ko yàlla matal Cheikh damay wax kàddug sëñ Modou Fana Cissé dañ daan toog di waxtaan ba mu yàgg mu ne su ma yéene ma ne ko mu ne moo taalibe bi Cheikh Moussa yëpp naaw ne avion loolu rek laa yéene yëpp nañ naaw ne avion waaw nañ xam avion nañ xam waruwaay yu rafet yu neex yu tëpp ak jamono ndax sëriñ bi daf ñu daan wax ne jàpp leen te tax a bàyyi ne leen wóor ne jamono ngi ñëw ci kanam li gaa yu baax yi amoon lépp dana mujj ci seeni loxo loolu la ñu daan wax li gaa yu baax yi amoon lépp dana mujj ci seeni loxo ndax yéen a ànd ak yàlla ku ànd ak yàlla nag dara jombul la ci xeeti mbaax déedéet dara jombul la ci ndax sëriñ bi bàtti la woon nañu noonu nañu tool bii fexe leen ba bu ko kenn jot fexe leen ba bu ko kenn jot def leen ko toolu Serigne Touba da ko liggéey da ko yóbbu ku fi toogal Serigne Touba rek teg leen ko ci loxoom waaye Serigne Touba ko moom nag moo tax am na benn bis ñu yóbbu ko sëñ Modou bañ àggee sëñ Modou Fane nañ leen sànni ko ci xabru ba rek ñibbi nañ ko sànni ci xabru ba rek ñibbi xanaa sëñ Touba moomu ko nañ ko sànni ci xabru ba ñibbi waaw kon nag loolu ñu ngi leen koy yëgal di leen sant nag di leen gërëm di ñaan yàlla yal nañ teewee bis bi ay xate ku fi siyaare yal na nekk siyaadatu doole ko saayira gu baatin yal na yàlla gërëm siyaare bi yal na yàlla gërëm siyaare bi yal na yàlla gërëm siyaare bi doole allahu darajaay Cheikh Moussa allahumma salli ala sayyidina tawir lana humrana sahir lana badana wa hab lana rusda wa tawfiq yàlla wa daamiran kulla ahda in tuliru bina xablil usulna yàlla asbi sutóori ahlil umóori kasir kuyóori bila kiddaay ndimbala yermande aju paju liman li lam ni saadatu daara ni barke Cheikh waaw amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak